you spread. Marhaban bi ya Allah. Sunu kure moom teel naa lal mar laa bi di. Ana raxas. Raxu moom boo demee man ca néeg ba di nelaw. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. Yo mi wache weru koor dina la jaamu ci bépp boor. Marhaban bi ya Allah. Marhaban bi. Walañ ci digg lal bi ma xool la lu si waay ma dama dinaa wax séeri maa ay laa ku mel ma am sama waay ma def nii tey moom foo jaar damay am jom woor waaw wow weeru koor ren gii dama koy négocier rek xam naa ne man mënuma ko parce que fi mu ne nii damaa commencé mi ñalaate géewoon ko faa ma tëdd daal ngoloñ sa Sénégal moom léegi gii moom faa nga tëdd ñol ngoloñ ya cum lii de mooy woote yàlla moo gën bu nit bii ginaarum siqum tiir la bii waaw xam naa nu may def comme que sama papa nekk fi bàyyi ma woo Alaaji Momar rek moom mi nga xam ne ginaar moo ci aay noppil bëri nga wax lool yow te foo jaar naa la suqi saako bu soobee yàlla waaw kooku Alaaji Momar tey xam nga koor gi dafa xaw a sori si man te saa baay newu fi comme que yow da nga mën ginaar moo tax ma ne waaye yow da nga du noppi moo tax ma ne woon nga utal ma ñoom kii ingrédients ñoom soble kaani salade kaani xeeñ dëbbal bam waaye yow nas tëgësa bam ginaar gaa ngi nii soo ñëwee rek nga rendil ma def la ca war ñu dàq Alaaji Momar defal lu gaaw yow rek lay xaar fi mu ne nii ok xar mu jug dee ma jàpp ginaar bi sax waaye man mii de su ma wax ju bëri di man damaa ñëwut ginaar Karbalaan non Karbalaan kaay xam nga yow su ma séddoo nga sama war nga te sama baay daf ma wax pour ma jàpp ginaar gi te man ñemewuma ginaar dama ko war a yóbbu si vétérinaire doo ma si dimbali. dangaa soof trop ñu war bu ñu sonn nii. waaw ku comprendre ma rek Sëñ Cheikh. waaw baax na te demal Karbalaan waaye yow lii yaa tax ma wóolu la. ginaar yaay yi. jërëjëf Karbalaan yàggal ak jàmm ci biir yow yàlla sa jàmm yàgg. petit déjeuner donc ku la ndékkee du wax daal. petit déjeuner lu tax nga dëgër bopp yow ah moytumaa defaru de ñàkk nga yar lool kaay yow xoolal lii ginaar gi dafa am ndigg lee baax lii waaw góor kaay nii petit déjeuner. Yo mi wache weru koor dina la jaamu ci bépp boor. Marhaban bi ya Allah. man fàtte naa sama appareil bi lépp ak taxul la rek. petit déjeuner. Élévation des genoux attention. ok ak mën a tëb talon fees ñëwal talon fees. Raxu lii la raxu. papa ginaar gi gisoo ma koy échauffé wu nii. yow raxu lii yow fu ma mës a gis ginaar gu ñuy entraîné. papa yow da nga con. talon fees. raxu ñëwal raxu. raxu bagage bi nii raxu. sama ginaar. raxu lii bàyyi lii koor bi booy dafa mel ni xew fi yow. yow raxu. wuy yaay ci ma papa lii pour yow da nga laay. lii pour nagoo la da nga yàkkam. génne sama kër si biti. Alaaji Momar génne sama kër si biti. wuyu ma. yow laa ma ñëw. doo fëgg.
booy xam booy yow da ngaa foofu waaye yow am dugg la xoolal yow baxal ci bay ni xam nga wax ji lan la xam nga wax ji lan yak say spaghetti ak say jimbo xaw ma dolli la xaw ma xaja booy laaj ma la xoolal yow koor gi xoolal bu ma si oo xoolal booy man tegoon naa awal deuxième waaw may ma 66e sax maa nga dem teg xaw ma 97 xaw ma 70 man sama nekk suñ nga sama yaa nekk suñ nga koor yow koor ren nga mën a yow dugal say bagage am ngëbal sa xaj tawal dem day yomb booy yow raxu dem day yomb lu ma jëndee spaghetti xorom xam nga yow déggoo buur saay yow taxawal rek man sama papa daal man dama foog ne man nag yàlla am malaakal mawtu la ma wàccee ci biir kër gi koor goo xam ne mënoo am jàmm waay lii neexut ci xol ah man damaa sonn waaye ba beneen yoon xaw ma kan waaye jimbo dootoo ko fi indi neexut ba neexut de waaye paa bi li ma programmé woon ci ginaar gi lépp lay yàq maa ngi doon imaginer bu ma téyee pooj ma naan ko ci